waaw jërë ngeen jëf sëñ Ousseynou jataay bi yàgg na te yéene yi xam nañ ko bu baax a baax mu mel ni du aadee ñuy nuyuwaat ak a lim ndax ñi fi war a tudd nañ ñëpp te tey jii suñu borom xam na ni bis bu xat ci man la bis bu gàllankoor ci man la am na ñu ko xam waaye nag liggéeyu sëriñ bi moom mu xartale duñ ko mën a war ginnaaw bu yàgg lañ waroon yeewi ko ndax gàllankoor yu far yoo xam ni dafa wàcc suñu kaw waaye nag sañu maa dem rek am lu muy doon moo tax boobu léegi ma toog ci ngeen téléphone yi muy boobu léegi ñu may woo rek xanaa ñu tënk rek ay kàddu ci bés bi ni ko sëñ Ousseynou waxee dëgg la sallallahu alayhi wa sallam moo ni annaasu niyaamun izaa maatu intabahu al intibaax nag bokkut ak istiqaaz yeewu ci ay nelaw bokkut ak yeewu ñoo ne nit ñi dañuy nelaw bu ñu dee rek yeewu loolu lu wér la ndax nit bu tollee ci sukuraat rek lépp lu ko umpoon nii lay jàkkaarloog moom fii ba àllaaxira fii ba barsax fii ba asamaan fii ba aljanna ñu ne ci biir suuf lépp lay gis suñu borom moo ni ko fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basuruka al-yawma hadiid muuraay yi nekk ci sa bët nga xam ni bàkkaar yeeg ak àddina bi tilim gi fi nekk loolu moo tax nit du gis waaye bu dee ba toll foofu lépp dañuy dindi muy gis leen su boobaa nag mu rëccu kon nag ni ko mën ko waxee dëgg la bi su mel nii bu teewee boobu rek maa ngi dégg ñuy wax am ñoo xam ni ñaan xas ñu ngi wax te suñu teggee du nu may déglul ndax boo ko waxee mën na nekk leneen waaye sëñ Tuubaa daana wax Cheikh Massamba da ngeen moytu suñu jàng sama xaside yi ngeen di wax malaaka yi sawara yi buñ leen di jël dañu ko sànni di ma di man dara sëñ Tuubaa nag du waxantu kon nag jotaay yi dañ koy bàyyi xel wax na dëgg ñu tënk tuuti nag ci soxna Jaara radiyallahu anha par rapport ak bisu tay bii ndax bis bi ñu moomale ko jigéen ñi ñun xamoon fu mu bàyyi ko waaye nag mbir la moo xam ni gannaaw ñëpp a ngi ci àddu te jigéen moom kenn mu ko tudd fii ci Sénégal te jiitaloo soxna Jaara loolu moom yàlla ko def feneen fu mu mën a doon it ku mel ni soxna Jaara amul ci àddina waxuma ko tamit ci affaire égoïsme wala ay farfarloo déedéet ki am xel laa koy nekk 33 ans nga jàng ci alxuraan mokkal jàng ci mboolem téere xam-xam yi xam-xam bu doomu aadama ni jàng ci lislaam nga géej ci jaar ci yoonu tasawuf nga xam ne daan nit daana ci def ñeent fukki at dëgg ci yàlla nga jaar ci àgg ci yàlla boo ko ci kummal awliyaa yi dem ci kër am ci ku mel ni Maam Mor Jaara Mbàkke sëñ Tuubaa Xaadimul Rasuul sëñ Habibullah bi nga xam ni ci ak parental la wàcc liggéey ñu denc ko sëñ Tuubaa ne ca géej mu feeñu ko naan ko yow ma bàyyi fii ma wéet te boo ma jiitu woon ci barsàq boo ma bàyyi nga wéet kon yebal ma ko ma wéet bi nga am fu ku ñuy wax soxna Faatimatu am fi ngërëmal sëñ Mor Anta Sali ci 33 ans lan niñ jëlaat xel yi xalaat tuuti 33 ans xam ngeen bariwul 33 ans daanaka jigéen sax ay atam du ca bari loolu lépp li ci soxna Jaara kon ñun bu ñu bëggee jàngal soxna Jaara yomb na léegi moom nan la doon dundee ba am loolu mooy wax ji kéemaanu yàlla am na ci dëgg la mais njàmbaaram ak pas-pasam ak fase àddina ndax yàlla moom ku bëgg ci moom dara te bëgg jàpp àddina da ngay sonal sa bopp rek soxna Jaara 10 ans la mokkal alxuraan te xam ngeen ne daara moom 7 ans lañ cey dem te lu mu néew ne alxuraan ñu ko jàng 7 ans wala 10 ans soog ko mokkal moom 3 ans ci la mokkal alxuraan bind ko ba moom àgg te xóolu loolu def ci 10 ans loolu moom doy na sëkk miraal ndeyam rek moo njëkk a yéene soxna Asawaal dund na 138 ans 138 ans yoo xam ni 110 ans yëpp day fanaane naa fi li guddi bis bu ne di yendoo koor jàngale alxuraan suñ Fallu mos nay dem Jolof romb naawel fi ñu denc soxna Asawaal mu taxaw
mu ni ki tëdd fii mooy dinaa moo yoonu murit dinaa moo bi doxal yoon wi mooy ki tëdd fii sëñ Fall la ko kooku moo meññ soxna Jaara kon ku mel noonu buñ ko amee ci réew mi day waxtaane soxna yi ñoo ko moom il faut que ñu delloo si waat xel ci su wax naa ko ci jotaay bi ci émission jotaay bu Sadikh bi tey ñu doon waxtaanee dafa jigéen par rapport ak soxna Jaara wax naa ko jigéen ñu ci bari léegi seen xel dafa dem il faut ñu delloo si xel parce que ñu ci bari dañoo topp àddina rek di naan ñu faaw rek dem te kii 33 ans la liggéey li ma liggéey tey ak dundam bu ci amoon Sëñ Tuubaa kese yam ci rek tukkal na jamono ndax Sëñ Tuubaa moom kenn ku mel ni moom mës na ñëw ci jamono ji te dootu ñëw loolu moom ñëpp xam nañ ku mel ni Sëñ Tuubaa amul te moo ko mel kon loolu dafa doyoon sëkk jigéen ñi ci dellu di ci jàngat wax naa ko ci suba am na ku ñuy wax maam Samba Mariama moo bind xam dal ni man jaxala si mu sànga naan maam Samba Mariama la mu wax kenn dootu ko wax xam dal ni man jaxala doon way billaahi kooku maam Samba Mariama moom ma Samba andi ceebo jóg moo ko jur Samba andi ceebo mel nañ bu la buyee sama tàmb ba jóg maam Samba Mariama moom ci donga yi maam moo seen yoroon ci kër gi ci la bokk moom moo bind way yooyu temps bi moo ko nu maye sax ndax bind na bay yu bari moom li ma xam ci soxna Jaara mën nañu wax ni kenn xamu ko ndax mu dund ak moom man nag nekkoon wàllu la ndax lii dëggal ak wilaayam mooy bi ñuy xeex ci xeexu Maba Jaxu bi moom dañoo xëy rey ko ndax daa am ci ñu ko bëggoon a forcer mu bañ ñu rey ko ci suba gi ci yor gis nga bañ demee ba dellusiwaat ñu ko rey bi dellusiwaat ne keroog yor yu ba léegi taxul maanaam suba moo jot foofu ba léegi nga xam ne biñ jëlee néew bi la kër gi doog a def tàpp sax boo ma maam Samba Mariama moo bind way yi ngay wax maam Samba Mariama moom nee na dafa am benn bis soxna Jaara ma koy natt mu rooti ba ñëw ma dajal moom rek fil paan mu ànd ak paan di kër paan tuur waaye nee na melul jàmbatut waxut faxasuwul daa jël paan bi rek dem rootiwaat nga xam ne bi rootaale bay ñëw boo xoolee kanam bi doo xam ci kanam bi jeexee ko ku mer wala ko am lu ko naqari ci la nag dem wéet nag taalif xasida boobu may wax nga xam ne di cee wax di koy soxna Jaara asilati adabat karimatin sharafat wax way yu bare la mu wax ci di koy soxna Jaara temps bi moo ko doon maye kon suñu bëggee jàngat soxna Jaara foofu la ñuy jaar ba ci jiitu mooy woyof jigéen dafa war a woyof mais jigéen moom lu doy nu otom ci diis warut a nekk ci ak xolam boo ca nekkee rek mën na ko yàq parce que il faut ñu bàyyi xel ne suñu borom dafa wax ne jigéen bu dàqoon a jaamu Sayyidatuna Maryama yaay yéen yàlla Isaa nga xam ni kooku moom kenn du moom yàlla ko tagg ci alquran nañu wa Maryama ibnatu Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxnaa fiihaa min ruuhinaa wa saddaqat bi kalimaati rabbihaa wa kitaabihi wa kaanat minal qaanitiina kooku yàlla ko tagg boppam Sëñ Tuubaa nee na boo ko dàqoon a jaamu yàlla te sa borom kër gërëmu la boo dee doo dem àjjana laa tax ngay dem Sëñ Tuubaa ko wax kon loolu jigéen ñi kon ñu war a bàyyi xel bu baax a baax topp seen borom kër yi ci lu neex yàlla nag la ñuy wax waaye waxuñu lu naqar yàlla lu neex yàlla borom kër boo koy topp da koy topp lu neex suñu borom tabaaraka wa taala xaaral ñu ngi lay ziar bu baax waaw jërëjëf waaw ma wax ne kon bis bi tey war naa am ñu ci jàngal sa Samba Jaara Mbay duñ ko laaj ni ko kan mooy soxna Jaara Buso ndax soxna Jaara ci kummal awliyaa yi la bokk maanaam cëri yàlla yi lenn rek la jigéen mënta ne muy yonent da ko ñëpp xam te ginnaaw yonent siddiq ne ñoo ci ëpp maqaam seen njiit mooy Seydina Abubakar Sadiq radiyallaahu anhu mooy imaamu siddiqiin waaye yonent dong la jigéen mënta ne waaye beneen maqaama bu mu mën a doon jigéen doon na ci kaw suuf soxna Rabia ku ne xam na ko nga xam ni moom bistron yeeg manakinaa bi ca la newoon waaye mujj na àgg na ci yàlla ba buy julli day ab deram ci jaww ji la koy teg taxaw julli soxna Rabia li mu doon dundee Jibril moo ko daan jëlee àjjana di ko indi ci koo xam ni am na fu mu jot a jaar ak ñeneen ñoo mën a lim bu bare ñoo xam ni jaar nañ ci jaar yu mel noonu moo tax bu ñu laajee te bala may ñëw ci lool sax may ñëw ci
soxna Jaara wax naa la ne la ci kumal awliyaa la bokkoon ñetteel laa la ci jox misaal benn bi mooy fii ci néegu Dakar bii ku ne xam na ni moo fa fekkoon sëñ Tuubaa sëñ Musaa la ko wax bu ñu ko dugalee ci néeg bi te fekk na mu wàcc liggéey bu yàgg wax ko la mu ko wax sëñ Tuubaa passé fa mu yokkuwaat mu dem ci liggéey bi mu demee ci géej gi tubaab yi jëf ju bon ñu ko defoon gas am pax ba mu xóot ñu sa taal sawara ba picc mu ko naaw daanu ci biir ñu dugal ci sëñ Tuubaa Maam Jaara ne moo ko fekk jàpp ci ay mbagam foo demal sa liggéey te boo fekk na mu wàcc liggéey bu yàgg beneen bi mooy keroog bi seen jéeri waa daan wàcc liggéey nga xam ne seen jéeri waa daan ku yéeme la ndax li mu magee sëñ Tuubaa ci zahir bari na lool danaan def doom jigéen ñu am tudde ko Maam Jaara bu dee ni góor mu tuddee sëñ Tuubaa te boobu sax sëñ bi ñëwagul jamono noonu moom noonu la def keroog bi mu wàccee liggéey sëñ Tuubaa dañuy sëñ Mbàkke Buso demal taxawu ji ko bi mu demee ba ñëw ci tënk rek sëñ Tuubaa dane ko mbaa gis nga sa bàjjen soxna Jaara mun ko gisuma ko mu ne ko moo nga woon ci biir sàppee ndax da doon delloo njukkal jéeri waa daan suufu ndax du ko tudd doom yi yu bari yu ko tuddee jaboot yu bari yu ko tuddee kooku mooy soxna Jaara sa soxna Jaara biñ ko laajee kan mooy soxna Jaara dane néegu la xam ndax moom dundam gi yëpp ci dundule maanaam dimbalee ak dépense ko daan def soxna Jaara bu ma sànn aayee doo nga yëpp yi bëgg loolu moom ñëpp xam nañ ko kon loolu ñu ci bëri jàngee mooy jigéen daa war a yaatu ndax sa sama Jaara bi ñu ko laajee la ne waxta chitaa wa waxta sayf ayyuhuma aqda li xaajaati arbaabi daruraati soxna Jaara daal su ma leen bëggee wax ni mu mel mooy jamono ñaari jamono am sedd tàngaay te jamono boobu kenn mënu laa wax ni mu ci daan taxawoo doomu aadama yi ku ko mën a wax amul ñu ne ko wax ñu jamono yi seet nu muy def mu ni tuutil taama hakada xataban waxta chitaa munzu ayaamil bururaat nee na bu sedd bi dikkee soxna Jaara day dem taxam matt mu bari di ko séddale kër yi ngir ñuy taalu ngir sedd bi bañee na sonal jënd mbaaj yu bari di ko séddale waa dëkk bi ngir sedd bi bañee jàpp nit ñi ñu ko sedd bu tàngaay dikkee mu ne kazaaka fi sayfi tuutil aajizina sharaban baaridan kaana yanfiqu al-ghulaat bu tàngee nag mu dem jënd ay njëriñ soow yu bëree bëri seral ko moom sedd mu ne ko jox nit ñi ñu ne ko naan ci tàngaay yi ngir bañ sonn dëkk bi yëpp nag amul xeej amul sedd te loolu mos na yàq ci li mu doon liggéey digganteem ak seen borom kon kooku jaadu na mu am ku mel ni waxuma la sax sëñ Tuubaa Maam Mor Jaara Mbàkke doyal sëñ Tuubaa moom ëpp na waaye sax Maam Mor Jaara rek nga xam ne guddi gu ne téeméeri rakka la daan julli diiru la musu ko manqué bis mu ne day woor ba mu des Tabaski Korite Mbàkke Géwél Bawol bépp Maam Mor Jaara la dundal bis mu ne day togg invité waa Mbàkke yëpp ñu añ ci bu guddee mu def ko noonu la meloon ci tabe kooku mooy magi sëñ Tuubaa mooy taawu Maam Jaara Buso kon Cheikh Samba Diarra bi ñu ko laajee loolu def ni noonu la soxna Diarra meloon jamono bu nekk day dimbalee di taxawu nit ñi musta bàyyi nit muy am lu ko naqari ci biir li mu fi ne waaye li ñu bëgg a fàttaliwaat foofu tuuti rek mooy tënk soxna Diarra xam ngeen ni Porokhane at mi ñëw la fa dund ñetti at def Porokhane te coow li ñu bari ñetti at li ëpp ci li mu dund Xuru Mbàkke la ko dund Xuru Mbàkke ndax sëñ Touba ak sëñ Mor Diarra ñoom Mbàkke boobu lan gane àdduna waaye sëñ Habibullahi Xuru Mbàkke la gane àdduna Xuru Mbàkke nag sàkkar yi ngeen dégg fa la ko defee woon teen ngeen di dégg ñu naan fa la doon root fa la ko defee woon néegu soxna Diarra bi ngeen dégg fa la woon gaal ga mu xaroon fa la woon ñu yëpp ñu nekk li ci moom te taxoon mu def ko xam nga gaal moom ci jamono yi mag njëkk ñi mooy suñu armoire yi ak suñu bibliothèque yi te benn soxna boo wax fii ne ko jëlal sax bibliothèque yi xaar ko tàngal ci sa borom kër nu mu lekk wala toggal ko ndax gaz bi daa jeex bu la yuuxoo rek at du tukki te moom li gënoon a cher la jël sànni yére yi fële dem jël ko taxal taal ci laax ba sëñ Mor jëfandiku ci soba rek toog waaye li gën a yéeme mooy Cheikh Samba Diarra nee na mosuñoo gis ci àddina ba mu daj benn jigéen laa gis ku mos a laaj borom kër dépense bu ñu la ko laajee neel mooy soxna Diarra nee na mos a laaj kaanat muxaffafatan
حمل المعيشة عنه وهي تحمل الصبر درا xam nga bu ñu jàngee alquran daanu gis ni sallallahu alayhi wa sallam ñu gën ñëpp ku ne xam na ni yonent yi gënoon a ñàkk ci la bokk qad axbarat Sëñ Tuubaa moo ne qad axbarat Aïchatun bintul Atiq radiya anhu llahu ma kaana rafiq anna iyaal al Mustafa al Hadi al Bachir lam yasbua yawmayn min xubsi sa'i nee na yonent yi boo amee añ ak reer tey boo déggee du am te mu gën ñëpp waaye daa am bis kër gi xaw a neex soxna yi ñoo poñu ko sunu ndey yu baax yooyu ne ko nag da nga ñu jox nag ba mag ndax kër gi moom yëg na ni jamono yi neex na suñu borom yabal Jibril jox ko aaya ne ko waxal ak ñoom yaa nisaa annabi yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika in kuntunna turidna al-hayaata ad-dunya wa zinataha fa ta'aalayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamiila demal ne leen bu dee àddina leen tax a jóg dinaa leen ko jox ba ñu doyal waaye alaxira ba duñ fa am dara bu dee nag alaxira leen tax a jóg nag ma jox leen ko su ko defee ñu ñàkk àddina ñu doog ne alaxira moo ñu gënal waaye sax sama jaara nee na sëñ soxna jaara moom kaanat muxaffafatan hamlal maishati anhu wa tahmilu sabran duran amul benn bis wala benn saa bu mës a xëy tàllal loxo sëñ Mor Anta Sali du ma la defal ah waaw waaye cey boo xëyee dépense bi manqué téeméer rek coono yi dana bëri ah gars yi nee na ku sa ceeb bu sew jeex yéen a ko wax ñoom ci bañ a ko jigéen ñëw wax ak ñoom kon nag foofu nañ fi bàyyi xel man tey maa ngi seetaan télé bi télé bu ne seetaan naa ko teel parce que comme dañuy bëgg a gëstu mais damay gis jigéen ñi dafa am benn philosophe bu ñu tubaab yi gëmloo. am na ku ma dégg mu naan man damay liggéey daan sama doole waaw góor ñi nangam bu ma amee jëkkër baax na ma ko am baax na ku ñëw nangu ma ci sama liggéey bi baax na ku ma ci nangu nga dem mais loolu mooy lan mais loolu tax yàlla indi leen fi mais jigéen temps bi muy war a jur doom yàggut te diggante boobu liggéey boobu yow ci ngay jariñoo boo tëddee ci sa bàmmeel il faut ñu bàyyi ci xel yonent bi nee na jigéen kese moom man ne sama àjjana ma am naa ko benn góor bu mën a waat ne am naa àjjana ci dundam amul jigéen la ko man isa salatil maratu xamsaha wa saamat shahraha wa xafizat farjaha wa ataat amra zawjiha daxalat lil janna la ci rek jigéen bu jullee julli juróom boo weeru koor wattu boppam ci njaaloo topp borom këram bu faatoo àjjana bu ko neex lañ naan ko tànnal dem ci yenn góor pour maa wax moom lii neex na de waaye nag neex na waaye yoon yi métti na waaw échange la boo xam ne il faut ñu déglu ko déglu si xel yi ku lay gëmloo naan la sa borom sa nawle la nangam bu jàppee fii dafa war a jàpp fii nangam yooyu mi ngi lay lakk tey boobu ñun ay jullit lañ duñu ay tubaab ñun ay jullit lañ de il faut ñu bàyyi ci xel mais tubaab yi dikk nañ ci suñu kër yi des sa suba maa ngi koy wax léegi bu njëkk woon soxna Jaara sëñ Basiru nee na wa kaana turabbi awlaadahaa alal muru'ati wa kasiiran maa tahkii alayhim hikaayaatu saalihiin nee na soxna Jaara bu toogee ba yàgg day woo Maamoor Jaara woo sëñ Tuubaa mu ñëw ñu toog mu leen ne ngeen góorgóorlu kat parce que gaa yu baax yi jiitoon dañ daan fanaane naa feli guddi dañ daan dëkk jàng alxuraan dañ daan saraxe dañ daan def lii ba nga xam sëñ Tuubaa bi mu koy tàmbalee jëfee sax moom mataguloo dem daal bu guddi jotee mu la dara rek jublu xibla ba bët set léegi nag ñun suñu njaboot yi moom da ba maa dee ñu naan njabootu kanaal yow koo xam ni bi muy doon liir mënul dara yàq yow mais liir lu man mais xale lu man waajuram moo ko mënal mu dem ba dëgg nga naan njabootu kanaal dem dañuy jiitu ko topp ci léegi nag ay slogan yoo xam ni la ñu ngi koy dund ba léegi di ko commencé di ko bàyyi muy dox ci suñu société moo tax lii tey li yàqute gi am ci dëkk bi yooyu moo koy indi deuxièmement mooy tubaab bi fexe na ba indi ñu téléphone nit léegi kenn dootu waxtaan ak sa njaboot ñun bu ñu toogee kenn ku ne doo wax ne sa morom yaa yor sa téléphone di kàcc kenn du waxtaan ak kenn communication amatul biir kër yi amatul communication bu ko defee nag ñu mel ni ay manjago kenn ku ne boo xëyee rek nga ko sa morom dem te mag ñi bu njëkk dañ daan waxtaan di sotti xalaat benn rank yi du am suñu diggante benn inde du am ci diggante mais kër yi léegi boo demee kenn ku ne sa bopp rek moo am
kon nag il faut bis bu mel nii bu dikkee bëggoon naa waxtaan yu gën a yaatu mais jamono bi moo xat waaye bis bi bu dikkee war yooyu lañ ci war a jàngat defaraat suñu toogaay bu ñu demee ñu xam ne dund gi yàggul de te ci la ñuy liggéeyee ñu war a jëriñoo fële ci àll te liggéey bi kat borom kër képp moo la ko mën a may du la ne yonent bi moom amul benn xadis bu mu wax bañ ne ko ba jigéen bu faatoo sax dañ naan bala ñu ko julee dañ naan ndax am na borom kër. Cheikh Abdou Khadre Mbacké nekk nañ ma te sa bu wér la mos naa am ñu muy julee ay jigéen yu faatu mu di leen julee ba si kenn daal nañ ko bàyyi ko ci kanam dem këram ba mu yàgg ma ñëw doo ko julee bu ko julee ba ne mu ni borom jigéen ñi nañ leen di wutal nañ leen wutal ay borom nañ am ay borom kër nañ dem nañuy sëy loolu solo waaye topp àddina bi rek misaal bu gàtt laa lay jox shérif boo fi gis ci àddina shérif boo fi gis ñu sëtu yonent bi Seydina Fatima ko bi radiyallahu anha moo jur Hasan jur Ousseynou Zeynul Abidina ñoo juru shérif yëpp te Seydina Ali moom ñu sukkal kafe amu ko woon dara amu ko yonent bi jël Fatima bintu Rasul jox doomam moo jur shérif yëpp Seydina Ousmane mi yëpp ñëpp alal parce que ngaa dégg doomam déedéet loolu yàlla daf ci jàngale te pourtant ñaari doomu yonent bi la yoroon daal di jël ñu ko def Zeynab wàcc liggéey jox ko Umm Kalsum sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu ma amoon ñeneen nit jox la ko waaye Fatima jur ñëpp te borom këram amul woon dara kon mbir mi du foofu mbir mi ci liggéey bi la nekk bi ngay liggéeyal sa borom kër di ko topp di topp ndigalam di bàyyi ay tereem te moytu tontonte warul de gis nga sàkkeru ñuy nett li siiw na gaa mais dafa am secret bu ci ne ñu bu war ca bàyyi xel sëñ Mor ngelaw li yëngu na mu doon takk sàkker yi ngelaw li yëngu mu ne soxna Jaara kaay téel ma nii soxna Mariama téye ngelaw li sàqi taw bi soob mu fatu moom jàpp na ne soxna Jaara fatu ñëw ba fajar mu génn fekk soxna si taxaw téye sàkker bi waaw kii kan la mu ne ko mën a Mariama Bousso looy def fii ku baax yaa ma ne woon naa la digal sàkket bi kat te gannaaw joxoo ma ndigal nag ma bàyyi ko am ma ndigal bàyyi mu ne ko fii nga fanaan mu ne ko waaw tegg sa rek booba fekk naa asamaan si biddi yu génn leer nañ mu ne ko maa ngi ñaan yàlla jox ko fii doom joo xam ni lu toll ni biddi wi dana ko topp ci ay ruumu yóbbu na la jël naa loolu ñaan ci na mais loolu mooy liggéey fexe ba ñu gërëm la ñaanal doom solo beneen bi ci des mooy jigéen na gëm ni teraangaam doomam moo ko jox il faut ñu gëm loolu liggéey fii boo liggéey bu doom yi màggee ñu fay la ko mais boo ko yaakaaree ci waa ji dana bari lu mu yàq amaana mu yor ko amaana du ko yor su ko defee yooyu ci ne loolu dañ ko war a jàngale suñu société yi di ci def émission da ko jàngal nit ñi parce que bari na ñoo xam xëy dañoo xamul waaye bu ñu leen dimbalee ñu jëriñ waaye ñëw ci kër nit ne ci néeg daal di yëngale ci buntu bu lool ñu seet kenn nii ma koy may nii waaw te pourtant am na fi nag de waaw kon nag nañ góorgóorlu bu baax jàngataat soxna Jaara ni mu meloon yéen na man soxna Jaara man billaahi laa ilaaha illa huwa 33 ans yi moom moo may bëgg a waaw xool yonent Yàlla Isaa ab yonent la moom it 33 ans la dund 33 ans yonent Yàlla Isaa waaye màggalu Poroxaan moom màggal ci jigéen moom kenn na ko am ci àddina xam nga lu waral Poroxaan suñ moom xam naa foo lañu tënk gàdd yi dafa am xam nga bi ñu demee Poroxaan tukulóor moom la sëñ Mor Anta Sali tuddee Poroxaanam gii mooy boo demee moom Poroxaan dañoo ab séerante la sëñ Mor sant foofu par rapport ak buur yi ndax daawul nangoo dëkk ak ñoom yàlla dogal biñ demee ba ñu rey ma ba sëñ Mor ni day delluwaat ci réew ma ndax gan da koo gane si gan ñu ko lan mu ni bijjaaw ndax kii kat bu mu gane si balaa tàggoog yow am fu mu la yóbbu cheye ba nii waaw loolu la wax bi mu nee dañuy doxu si sëñ Touba
booba ci fukki at ak juróom ci fukki ak juróom-benn la toll mu ne ngeen xamal li ma xam ne du ngeen ko def tuxu bi ñu xoolante waaye dégg Modou Mbacke sëñ Mor ni déet bala ngeen koo fem laaj leen ñu wax fu mu ko teg bi ko laajee mu ne nañ ko may ba suba mu doog leen tontu sëñ bu baax ku teel a yéeme gis nga bi muy tudd sëriñ bu mag bi fukki at ak nangalam ñu naan ko sëriñ bu mag bi sëñ Tuubaa du kenn billaay du ay affaire par parloo ay affaire égoïsme du yooyu de du tamit xeeb kenn wala tuutal kenn mais billaay la ilaha illa lu at yi tuuti la toll ñu indil ko sëñ Mor da ko bindaloo ñu dagg ci bantaxatu jàmbur jox ko ci peru jàmbur mu bañ a bind ci loolu wuti yeneen xale ma am ñu dem sax di jaxase sëñ Mor naan da laa xeeb waaye nag ginnaaw ba dana leer ne lii peru jàmbur la léewut moo tax du ma ko jëfandikoo sëñ Tuubaa kenn at yooyu fu ma tolloo maa ngi bëgg a saawal waaw Porokhane li waral Porokhane bi ñu waxee loolu sëñ Tuubaa leen bàyyi leen bu ëllëg ma tontu leen ci ëllëg sax sëñ Mor woote waat soxna Jaara ngi toog radiyallaahu anha yaru lool soxna Jaara li naan laa bëgg Maam Jaara ñëpp ko bëggoon Maam Jaara kenn bëgg ko ndax ni mu meloon jéggi na tey sañu ma ko wax suñuy nopp taar bi dama ko jëndale waaye jikko ji newoon ci moom ak yar bi newoon ci moom ak dal gi newoon ci moom ak nangu bi moo tax ñëpp ko soxla ñëpp bi sëñ Mor ne ana Modou Mbacke mu ko maa ngi loo waxoon démb mu ne man kat damaa dégg ngeen ni da ngeen di tuxu ma dégg suuf si jooy yoo xam ni ne bu ngeen demee dootu am jaamu yàlla gi ndox ma bi dégg jooy yi suuf à l'âge de 15 ans léegi nag sëñ Mor ne lu ciy xalaat sëñ soxna Jaara ne ko mu amee ndigal de su ma amee ndigal wax nga may ma wax mën naa leen ndigal mu ne ko su ngeen ma taylee suuf si jàmm yàlla dootu fi jóg sëñ Mor ne ko taylee nañ la ca guddi ga mu wàcc liggéey ñu denc ko kañ la fa jàmm yàlla jóg moo tax loolu yeneen i mbir la moo tax sëñ Tuubaa mu gore ni loolu ne ko fa ni jàng tuuti ma fekk la fa mba boo ma fekkul boo ne fa jàng tuuti ma fekk la Porokhane moom ku bañ sëñ Tuubaa fekk la ci barab bul dem Porokhane nee na boo fa ñëwee ma fekk la lu suma faa fekk kenn boobu nag boobu dëkk doom Tuubaa sax léeg-léeg du fa ne nag mooy sëñ Tuubaa rek mooy dimbali jàmm yi fépp lay dem di dimbali fépp sëñ xaarit sëñ bi moom planète bépp lay wër waaw moom waaye sëñ bi da am loo xam sax kenn du ko wax ci baas waaye xoolal Seydina Hamza sëñ Ousseynou waxtaanee naa ko yow Seydina Hamza radiyallaahu anhu sëñ Tuubaa dafa nekk Mauritanie fii génn ni doxantu ci xayma bi ba yàgg mu romb sëñ Amsatu Jaxate mu toog mun ko kii kan la mu ko mën a Amsatu Jaxate fekk tudduloon Amsatu masata na tuddoon maa am la ñu tuddee sëñ Tuubaa nga ko yow de yàlla nar na laa dimbali ndax Seydina Hamza bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma shahidoon ci Uhud moo ma gane si woon tey ndax yàlla da koo may muy dem fépp bi mu ñëwee nag bay dem mu ne ma maqaama mu ma amee woon ci yonent bi ak garaat bu ma amoon ak il ma la si jaar na lépp jox naa la te nag dama la ko bëgg a jox nag waaw sëñ bi ne ko jox naa la ko léegi dama indi xar ma leen mu ne indi xar bi mu ne ko nañ ko rendi ñu rendi ko mu ne ko léegi tur bi laay ngénte tudde naa la Hamzatu sëñ bi ne ko waaye lenn rek de moom ma ci jaaxal mooy seen Hamza baaraam bi dafa soloon ci xar bi ñeenti baaraam la teew juróomi baaraam loolu de ma ci jaaxal waaw sëñ bi wax loolu la sëñ bi wax rek bàyyi waaye sëñ Xaadim bi ñu demee ba 14-18 guerre mondiale 14-18 sëñ Mor tubaab yi ñu ñëw sëñ Tuubaa sàkku ndimbal gis nga France ak réewi tubaab yi seen xal alal yi ñu yor barke borom Tuubaa barke sëñ Tuubaa waaw tubaab yi 500 000 la sëñ Tuubaa joxoon ci jamono ji boo doon wax ci jamono bi da nga naan 500 milliards ci jamono ji léegi sëñ Tuubaa joxoon moom sax daa sëñ bi da ko waxee bu xorom boo xam ne dañ tubaab yi de dañ ma doon sarax la ko tuddee sarax naa leen téeméeri junni daan ni booba réew mi këru diine bu fi ne dañ lay laaj sëñ Tuubaa ne képp lu mu joxe ñetti junni la joxe
bu ko defee boo joxee loo joxee dañ koy xaaj ñetti xaaj wut ci kado bu toll noonu maanaam boo joxee 500 ñu wut kaneb 150 jox la ko ci misaal sëñ Tuubaa nee na bi ñuy def noonu weesu si man sarax naa leen téeméeri junni ñu dem xool kan bi ñu war a jox xamuñu xeeb na ko ñu ni alxuraan rek la bëgg ñu wut kanam bi boo xam or la daal di koy la ma si mbalaat moo xam ni taal bi jéggi na doyo sëñ Tuubaa nee na ñu jox ma ko ñëw di ma ko jox man nangu ko bi ma nee ko jéggi nangu la ma suñu borom ni ma Ahmadu ma ne ko waaw mu ne ma jënd alxuraan bu doon jaay jënd nga ko sa téeméeri junni bu fekkoon alxuraan day jaay jënd ko defal naa la ku xees ba ku xonqati ba at ni tukki di bi yéegal fu mu jaamooti yàlla buñ boole tuyaaba yooyu yëpp yaa ko moom yaay borom mu ne moo tax mu ne ujuuruhum law abadu lii wusi bi la dihan min rabbina fawsen borom Tuubaa nee na ñu bon ñi yëpp yéefari bu ñu jaamoo woon yàlla ba yàlla fay leen pay yu toll noonu yàlla jox na bu ma téye ku ma neex may bu ma neexee saraxe bu ma neexee maye kooku du kenn du moom waaw sëñ baaraam bi dama fàtte ko 14 jeex tubaab yi 14 bi ñu ñëw ci sëñ bi di ko laaj xaalis dañ ni ko woon dañoo bëgg nga ñaanal la ñu ndax ñun xam nañ la ndax ànd nañu ak mënuñ la dara xam nañ ne nga capable sëñ bi léegi incha allah tubaab bi ne ko man incha allah indi ma damaa bëgg nga wax ma lu wóor sëñ bi ñaanal leen daan ne sëñ bi ñu demee mu ni sëñ Sodu Jaxate lii nag dina amaat tubaab bi dañu fi ñëwaat xeex bu mel ni dina amaat ñu ñëw di sax ndimbal bu waaye bu boobaa yow laa leen booleel ñu dem ba 39 45 guerre bi amaat tubaab bi ñëwaat nag sëñ moom Moussa ne ko nag sa baay jaaroon ak ñun fa mu jaaroon ñun kon yaay sa baay sëñ moom Moussa loolu nga wax dëgg la waaye sëñ Sodu Jaxate la sëñ bi waxoon nañ ko wooy ñu wooy sëñ am sëñ bu ñëw mu ne baax yow kat la sëñ bi waxoon sëñ am sëñ ne incha allah ñu ne ko lii sëñ bi waxoon nañu ko waxuñu incha allah sëñ Xaadim mu dugg xalwa di leen ñaanal ci biir xalwa ba la baaraam ba des lu mu génnee loolu nag kenn du ko wax ci biir baax waaye la dagg baaraam ba ci biir xalwa bi la ko fekk mooy la ko sëñ Tuubaa ne woon sëñ na am sa leneen leen wute mooy ñeenti baaraam la yor te yow juróomi baaraam nga yor muy sëñ kooku lan àndal ñun ah waaw na leer de gis nga nit bu nekkee ci mbir sëñ Ousseynou jërëjëf xam naa bëgg ñoo dimbal rekk tax léegi nag ñun lii nu nekk nii il faut que ñu favoriser ko valoriser ko gëm ko it nag kenn bañu cee def nii waaw nit bu nekkee ci mbir da koy gëm am na benn philosophe sëñ Mor bu nekk ci bopp yi boo xam ne te loolu day bëgg a nekk dëgg nag da ngay dégg ñu naan chrétien ñoo ñu gën a yaru ah waaw dëgg la ñoo ñu gën a yaru di koy bàyyi ñu koy lim ci ñoom te loolu wax dëgg yàlla ay léwén nag lu am la parce que ñun Sénégalais yi moom bala koo xam nga dem ci banque yi wala dara nga gis ñoo xam ne dañuy ñëw bourre rang yi waaw wala ay yaama nekk yooyu waaye bu dee tubaab moom fee lay taxaw bu heure dëggam dem ñëw yooyu jikko yooyu il faut ñu koy te loolu ci ñun lañ ko jëlee de ci ñun lañ ko jëlee kon jikko yooyu il faut ñu jëlloo si waat ko ba ñu topp tubaab bi par rapport ak lii nga xam ni moo xew ci jamono kii nu yàlla indi muy sëñ Tuubaa ak ñi mu àndaloon ñu jël leen def leen suñuy référence te mu bañ a doon ci aw làmmiñ kese bu ñu wéetee ak mu wéetali ko mu nekk lu nu gëm nekk lu sincère ba ku ñu seen ñu dem du nu yàpp ndax nee nañ bukki bu dabee gaynde ca doxin wala yoonu murit pëcc xool fi mu ne nii te li ko indi nag la yéen di waxoon ci xajul wi daa ne ragal ma ci yéen juri nii lu dul xëccoo àdduna ak xëccoo dara de loolu rek laa ragal ci yéen daa si nañ sëñ Tuubaa nag moom kenn mënu koo nax sëñ ba jaxte nee na li tax kenn mënu koo nax mooy ab xol la yër moom kenn mënu koo nax sëñ bi moom nee na loo dof du ma la nax waaye loo yeewu mun a ma nax loolu la sëñ Tuubaa kon nan ni góorgóorluwaat bu baax a baax li may mujj rek mooy ci ne ñaata jumaa ne ci réew bi ak ñaata jàkka moo ne ci Sénégal bari na àddina bi bari na sëñ Tuubaa nee na mboolem jàkka yi ne ci àddina bi ak jumaa yi mbooloo yi fay teew la leen tax a dem ci jàkka ja ñu koy wuti loolu la yàlla dajale bu doon benn tànk mu jox man la gëni maalik kulli jaame na
wa kulli masjidin munal majaami yi xam nga munal majaami yi mooy lan mbooloo yi dañuy ci jàkk yi la ñuy mébét seen xol di ko wut ci yàlla yooyu la yàlla dajee jom kon nag li gën a gaaw moom mooy dem fee dajee moom rek gën a gaaw de yàlla na suñu borom boole dimbali yàlla na ko teewee da gën a déwén te kenn na bañ a manqué ci tarbiya Sëñ Tuubaa yéen ji ëppoon na lii waaye nag waxtu yi lu jeexul rek du jeexul rek dugg fa soxna yi ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay ñu ko Baye Dame waxee léegi ñun tamit ñu ngi leen di jox suñu seen wàccuwaay di leen jox suñu bopp it di leen yaatal tamit ci suñu jëmm xam ne ñun tamit ay taalibe lañ ay missionnaire lañ yu Sëñ Tuubaa di ko liggéeyee di ko Baye Dame waxee dégg nañ ko bu baax a baax a baax a baax di leen ñaanal yàlla it lii ñu fi doon wax yàlla def ko ci yéen te boo ko defee ci yéen mu nekk loo xam ne seen jiglaay lay doon waaye rek ngeen bàyyi xel àddina xam ni yàggut te li ñuy liggéeyee àllaaxira fi lañ koy liggéeyee kon bu ñu ko defee rek mag ñooñu mosuñoo bëgg mbubb mosuñoo bëgg daal mosuñoo bëgg dara loolu gërëmal yàlla waaw léegi nag suñu jamono démb dégg naa sax mosu koy wax mu naqari ma lool mu naan waaw su ngeen am fulla ndax góor ñi li ngeen bëgg a si sol jesneer bëgg a sol bëgg a takk li ñuy def seen bopp yi sëñ bi naan naturelul borom daam naan naturelul déedéet waaw maa mënoo ko waxoon ci gàmmu mais sewal naturel sëñ bi ne ko naturelul de ci sama xol bi la dugg loolu aussi wax waaw yooyu noonu ñu bëgg laa gëmloo ne la yooyu yëpp da nga ko war a am te waa ji mënu la ko jox kon il faut nga dem wuti ko yooyu philosophie yooyu lañu def ci seen bopp yi ba ñu bëree bëri fi ne nii il faut ñoom ñu dellu si ma maa ngi koy wax dañ ma jégal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh